am mbégte bu baax nekkoon seen yi gënoon fa si yëg la gaa yi waaw doy na waar de moo tax bu ñuy demante di jënd si supermarché wala dara dañuy xam ni ñuy jënd luñ xamul buñ ko jënd waaw boo jënd boisson ne ko jaay ma boisson mu jaay la mais buñ dem rek jël moo gars yi dañuy dem rek jël moom fay waaw kii day yaakaar ni kii encaissé day yaakaar ni yow da ngaa yàgg a jënd lii du la wax sàngara du la wax boisson ay doy na waar ay tamit ku xamul dégg nañ affaire Ousmane Sonko yi alhamdulilah lañ ciy wax ba affaire yëpp ki na ci jàmm empêché nañ nit ñi pour ñu def seen activité empêché nañ ñu bëri mais tey gis na fi mu mujjee Sonko tamit nekkul nit koo xam ne si nitu waaye la rek day ñëw rek ci juge bi ñu ne ko ñi nga def ak lii mu d'accord il faut mu indi ay argument indi la te ñoom ñëpp buñ leen tegoon Sonko wax ñoom ñu wax Sonko mu dem di daanu ci ay kàddu parce que ay kàddu mooy gën a leer te moom lay nopp yi diggante dégg dégg nañ ko comme que déglu nit waaye nag suñuy réalité la dégg nañ saafara yi fa nekkoon nag du nekk parce que gars yi ñi ngi xaw a ragal quoi ndax ay affaire mystique ak yooyu mais yëpp ci kii la rek tradition africaine la rek nekkoon seen taxaw seen bi ab dëkk bu baax alhamdulilah jërë ngeen jëf